sëñ Babacar ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam ñu ngi leen di fay di wax salaamaaleykum waa Sénégal waa adduna bi yëpp bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbi wa sallim rabbi sahli sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli di leen dalal bu baax yéen mbokk internet yi di ñëwaat ak yéen ci jotaayu xam-xam di leeral ci mbiru jinne. sëñ Babacar tey jotaayu xam-xam lañ nekk li gën a jaaxal doomu aadama yi jamono ji mooy jinne. lan mooy différence jinne ak doomu aadama. waaw jamono bi ñu toll jamono la boo xam ne jinne yi dañoo am doole ci kaw doomu aadama yi ndax li waral loolu mooy nit ñi dañoo dem ba réere seen bopp ndax réere gi mooy bu ñu demee ba jël seen mbir yëpp wekku jinne jàpp ne jinne moo leen féete kaw moo leen gën wala moo leen war a mën a dimbali te ñoom ñu bind leen ñu ay jaamu yàlla yaakaar yàlla nit tam ñu bind ko muy jaamu yàlla yaakaar yàlla war koo jaamu léegi nga gis ne nit ki dañ ko bind ci ban muy suuf yàlla bi muy bind li mu njëkk a bind mooy xalam léegi ci xalam la bi mu bindee xalam ba noppi daal di bind lawxu bi mu bindee lawxu daal ciy teg arash bind arash ba noppi daal ciy teg kursiyu bi mu noppee daal di bind asamaan juróom-ñaar ndax moom la njëkk a bind bi mu bindee asamaan juróom-ñaar pare daal di bind suuf léegi nag ci suuf la bind nit ki maanaam nit ki ñoo ngi ko bind ñoo ngi ko ndax aadama mooy cosaan waaw aadama loolu lay tekki cosaan te aadama bu ñu wax doomu aadama mooy cosaanu suuf cosaanam suuf la jinne ñu bind ko ci safara si nga xamante ne mooy safara bi nga xamante ne iblis lañ ko déel ak diwaan ak maanaam kuréelam waaw a'uuzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun waaw nga xam ne jinne moom ci loolu lañ ko bind safara boobu lañ ko bind jinne mën na am dem ba nga xamante ne nii day am ngërëmal yàlla nit tam mën na dem ba nga xam ne day am ngërëmal yàlla bu fekkee ne ñoom ñëpp nangu nañ ay jaamu yàlla lañ di jaamu yàlla ci lim leen sant ndax jinne dina julli dina nekk jullit dina julli jinne dina lekk dina naan comme doomu aadama leen utale mooy jinne mën na def ay tasurfaat ci ay mala mën na nekk tey muus wala mu nekk xaj wala mu nekk muus wala xaj wala jaan wala yeneen sax yoo xam ne ci baax yi may waaw day soppaliku nit tam bu demee ba nga xam ne nekk na dugg na ci maanaam dem na ba nga xam ne nekk am na wilaayatul uzma waaw mën na moom tam di def tasrufaat mais waaw mën na soppaliku waaye soppaliku mu soppaliku du nekk mala waaye soppaliku maanaam mën na yor beneen kanam beneen jëmm boo xam ne wala nekk fii nekk feneen waaw nit ki bu demee ba am lu ñuy wax wilaayatul uzma mën na def tasrufaat waaye jinne bi ko yàlla bindee ba noppi moom dafay jiitu njëkk a xam àdduna bi doomu aadama bi ndax jiitu na fi ci àdduna lu yàgg waaw ndax bi yàlla ne kun ci la kun la yàlla mujjee bind léegi nga xam ne ci la kii ñëw garab yeeg doj yeeg suuf yeeg montagne yeeg géej yeeg yooyu yëpp ñëw ñu bokk nag ñoom ñëpp nekk fi nga xam ne lu gën a bëri jinne seen ay dëkkuwaay mën nañoo dëkk ci garabu Dakar wala garabu guy ndax dañuy expliquer ne yenn saa saram si boppam dafa am bés jinne jullit yi xeex ak jinne yéefar yi xuloo ba jàppante léegi nag bi mu ñëwee doo leen atte daan ne léegi jinne jullit yi yéen na ngeen dëkkee maanaam si suufu joor bi suufu joor maanaam pour ñu dégg olof mooy xuraa leen wax sax xuraa mooy si village suuf yi nga xamante ne mooy suufu joor suuf nañ dëkkee foofu ba li ko dalee foofu bu ñu ñëwee ba ci doj yi ñu yem foofu léegi mu ne yéen jinne yéefari kon yéenay dëkkee
li ko dalee ci doj yi jëm ci géej yi moo tax ñaari jinne yi nga xamante ne ni jinne yu bon yi waa yu baax yi bu ñu jàppee nit ki ñooñu mën nga leen sax tuubloo mën nga leen woo ci yàlla ne leen xanaa boo leen dee jaamu yàlla boo xam ne gëm ngeen seen borom kii jaamub yàlla la bu leen ko lor ñoom boobaa du ñu bëgg a mooy seen borom du ñu bëgg a amal àq tam nit ki dañ koy bàyyi mais bu dee jinne yi nga xamante ne jinne yéefar lañ ñoom dañuy féeteerlu ñoom bu leen nit ki waxee ne leen bàyyi leen kii ñoom dañ koy wax ne ko duñ ko bàyyi waaw ndax moom li mu nekk ñun bëgguñu ko dañu bëgg mu topp ñu te boobaa moom doomu aadama bu leen toppee dañ koy daal di dugal ci bokkaale yàlla dugal ko ci dofloo ko maanaam yàq xelam yàq pas-pasam nga xam ne dañ koy doyaduloo. sëñ Babacar lan moo tax jamono ji ñu toll maanaam bu ñu waxee jinne yéefar yi la parce que yàq-yàq yi dafa bari te lépp dañ ne jinne yi la lan moo waral loolu. waaw jinne fi ne jamono bi ñu toll moom jinne yéefar yi ñoo dominé ñoo ëpp comme ni yéefar yi ëppee ci àdduna bi ëpp fi doole. jinne itam fi ne jinne yéefar yi ñoo ëpp ci Sénégal wala sax damay wax ci àdduna bi yëpp. te li waral ñu mën a am doole ci kaw doomu aadama bi mooy doomu aadama bu fekkee sàggan na mooy sàggan na ci boppam du muuslu ndax nit ki lépp buy lekk te waxul bismillah jinne mën nañoo lekkandoo ak moom ñu seytaane suy nalaw te léemuwul mën na ko dugg suy génn këram te léemuwul ndax ñoom ñoo nekk dëkk ñoom dañuy gis te ñun duñu leen gis am na nag ñoo xam ne am nañ basiira ndax am na yonent bi lu mu jàngale ne nit ki bu ñëwoon tey dugg ci këram fekk fa tey lu mel ni jaan wala muus wala xaj bu mu tëb rek rey ko na ko ne na nuyoog moom ne ko asalaamu aleykum bu dee jaamu bi yàlla nga dama lay sant nga génn sama kër bu ko defee neen bu ko waxee ñetti yoon su dee jinne la ba pare maanaam su dee jinne la day dem ndax ñoom dégg nañ ma am na jinne yoo xam ne ni fi ne ni xeet yi mel maanaam ni tukulóor séeréer joolaa yooyu ni ñu mel fi ne suñu maanaam jinne itam dafa may xeet waaw fi ne jinne dana dégg olof ndax bu nekkee ci biir olof yi day dégg olof waaw bu defee ñoom boo leen wax ne dañuy dégg li nga leen wax sëñ Babacar lan moo tax yàlla ne li mu bindee doomu aadama ci gënal ba pare jinne ñoom war ñu ëpp doole waaw mooy li ma la doon wax rek ndax yàlla bi muy dénk amaanatu bi doomu aadama bi la ko dénk bañ na ko ba alxuraan dafa ne wa'allama aadama asmaa kullaha fi ne ni doomu aadama li mu mën a xam malaaka mënu ko xam jinne mënu ko xam fi ne lépp loo xam ne nii mu ngi ci àdduna responsabilité bi ci doomu aadama am jinne amu ko ci. kon est-ce que nit war naa ragal jinne. nit bu réeree boppam ndax taarifoon ni xam laan tabadoon fi dem taarifoon ni fa kay fa tabadoon ni yaa def na xam leen ma door maa jaamu sooy ma xam mu leen maa jaamu nit ñi dañoo réeree yàlla njëkk moo tax ñu réeree seen bopp te ku réeree sa bopp rek maanaam doyadi nit ki bu fekkoon xam na boppam mën naa jaamu yàlla sax baroo malayka bu réeree boppam itam mën naa suufe ba gën a suufe waaye suufe yi waaw moo tax nit ki war na mën a xam valeur bi ko maanaam wala karam naa bani aadama waaw waxamal naa am fil bari wal bari was naa xam ne tey baati kon doomu aadama bi yàlla teral bi mu ko teral tudd na ko bi muy dénk amaanatu bi moom la ko dénk alxuraan yonent bi ci doomu aadama la ko yàlla wàcce yonent bi nit la te moo doon jàngal jinne yi yonent bi nit la tàmbali bi jibril daan na ko jàngal dem na ba raw jibril ci xam-xam te nit la
yonent nit lay doon waaw xutbaan yi nit a koy yor wilaayatu usma tam noonu fi ne ni tey jinne esprit la boo xam ne mën na nekk esprit ci mën na nekk esprit angélique comme mën na nekk esprit diabolique jinne fi ne bu demee ba tuub nekk jaamu yàlla boo xam ne dafay am sidq maanaam sidqu mën naa dem ba bu ko yàlla gërëmee sama bokk ci malaayka yi nit ki tam bu dëggalee digganteem ak borom mën naa dem ba sut malaayka ndax ëllëg si biir dañ ne ëllëg bu nit ñi faatoo bu ñu dee def ay sàppe nit ñi ñuy jiitu yonente ñuy jiitu def cercle malaayka yi topp ci jinne yi topp ci. macha allah sëñ Babacar tey bi bu amee jinne maanaam jinne dugg ko ñu indil la ko tey est-ce que di nga ko mën a dindi ci moom. waaw bu ñëwee ñun maanaam dañuy xam jinne ji ko jàpp fu maanaam fan la ko jàppee da am na jinne yoo xam ne ci daqaar lañuy dëkk am jinne yoo xam ne ci guy lañuy dëkk am jinne yoo xam ne ci paxu xorom doom lañuy dëkk am jinne yoo xam ne sën lañuy dëkk am jinne yoo xam ne ci daral yi fi ñuy tuuree deret lañuy dëkk am jinne yoo xam ne ni maanaam jinne féticheurs yi lañ ñuy fétiche ñoom dañuy ànd ak ay jinne yu bon yooyu yëpp dafay mat a xam. mais bu mu ci mën doon bu ñëwee di ko saafara. bu mu ci mën doon bu ñëwee dinañ ko saafara dafa am jinne yoo xam ne dañuy topp nit ki parce que dañu koo bëgg maanaam dañuy topp nit ki parce que dañu koo bëgg dañu am amour ci moom affection. bu ko defee dañ koy topp am jinne yoo xam ne dañuy ñee doomu aadama maanaam ba catu ko. il faut nga xam nit ki xam tabi am ndax am na yàlla nit maanaam nit dafa am ñeent yoo xam ne ñoo ko seq am na nit yoo xam ne nitu suuf lañ am nitu ngelaw am nitu ndox am nitu safara waaw il faut nga xam nit ki fu mu bokk xam maanaam jinne ju ko jàpp ndax jinne ju jigéen la am jinne ju góor la jinne ju am jinne yéefar la ak ban xeetu jinne la ak fu mu dëkk door ko mën a dimbali waaw. waaw li am solo mooy comme bu ñëwee xeet bu mën doon bu ñëwee di ko saafara macha allah léegi nan la nit mën a def ba moytu jinne. waaw nit ki di moytu jinne mooy. jullit waaw jinne ju bon jullit bi ni ko suñu borom digalee mu war ko dundee bu dundee noonu jinne du am ci moom wàll. comme ki xamul dem ba màgg tax xamaluñu ko. waaw ay waajuram jàngaluñu ko tey ci dënk rek noo lan mu def na la lan. waaw li muy def mooy nay def fu muy tëddee na am njàpp su ko mënee na bëri tam lu muy léemu suy lekk na léemu suy tëdd na léemu suy dugg oto na léemu suy dugg ci duus na léemu fi ne bu nekkee dee dugg ci duus daan ne bisimilah a'uuzu bika minal xubsi wal xabaa'is xubs ak xabaa'is ay jinne lañu nekk yoo xam ne ci duus nañu dund su defee loolu ñoom duñ ko mën a gis duñ ko mën a gis te dafa yomb suy seeg soxnaam bañ jinne am ci wàll am na lém bu mu war a def waaw bu ko defee bu léemoo door a sëy ak soxnaam boobaa itam jinne du am wàll ci soxnaam ndax parfois am na doom yoo xam ne bi ñu sosu la jinne participer seen si ñoom bu ko defee bu ñu juddoo jinne dafa leen topp da leen di sonal waaw bu ko defee bu ñu juddoo jinne dafa leen di sonal nga xam ne booba kooku nit ki mënu ko mën a maanaam la ko topp dafa jiitu juddoom kooku mënoo ko faj ba tàqale ko jinne ji ndax bu juddoo rek day doyee di mën naa judduwaale feebar bopp juddu am malformation. kii dama ko topp depuis mu nekk xale wala si biiru yaayam laa ko toppee. voilà du neex faj daal. waaw loolu am na si loo xam ne nii bu fekkee ni ko daf ko judduwaale loolu li ni ko judduwaale wul mën nga koo tàqale ak nit ki mais li mu judduwaale loolu dafa ànd ak moom bu defee loolu am na si yoo xam ne kenn mënu koo faj. léegi nan kooku lan mooy pexeem moom. kooku liy pexeem mën nañ dànk. tënk quoi. waaw mën nañ ko tënk. mais mënu leen tàqale. waaw mën nga ko tënk mais mënu leen tàqale. loolu leer na. waaw. kon ñu bàyyi leen nga tàggatoo may internet bi li nga xam ne moom nga leen daan may saa su ne. waaw waaw li may may mbokk internet yi di leen gën a ñaax ci topp yàlla bañ koo bokkaale ak dara nekk ay jaamam yu dëggu ci nangu ne ay jaam lañ nekk ay
nangu ne rububiyya maanaam yàlla mooy moom rububiyya moom rek moom jaam ñi mooy ki ñu war a jaamu te du waruñu ko bokkaale ak dara ki nga xamante ne nit ki lu mu aajowoo moom mooy laa hawla wala quwwata illa billahi lazim kenn amul kàttan kenn amul pexe loolu moom ko defee nit ñi nañu bañ a jël seen maanaam jàpp ne suñu waree am tey war nañoo leen war a mën a boole jinne ji may leen wala tey su fekkee ne tey dañu bëgg am nguur sax il faut que jinne participer ci wala leneen yooyu yëpp bu ko nit ñi defee seen bopp rek boobaa dañuy doye di waaye jinne dañuy suufee jinne kawe waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu.